man de Baram Ndiaye maa yóbbaat si yóbbulu ngoon si di wax na ndekete loo ne ci naqar ak loo ci ne nit ki war na mën a wax ak yow encouragé la ba sa naqar bu dañu dana wàññeeku lool. dafa am ñaari nit ñoo xam ne ñii dañoo feebar nekk ci benn néeg ci benn hôpital kenn ki fi mu tëdd mënu faa jóg mukk kenn ki moom it fi mu toog du fa mën a jóg nit du fa mën a jóg mukk kii moom day tëdd rek kii day taxaw rek waaye li ci gën a yéeme mooy kii taxaw moom dafa farewoo fenêtre bi kii tëdd ci benn lalam waaye nag ñoom ñaar ñoo bokk benn néeg bi kii farewoo ci palanteer bi moom lu mu gis rek da koy nettali ki tëdd ne ko li may gis ni ak rafet bâtiment yi may gis fii hôtel yi may gis fii lu rafet loo xalaat ni ci àddina la lu neex la lu rafet la rek nee na moom mi ngi koy gis di ko nettali ki tëdd ba ki tëdd sax yëgatut métitam yàlla def infirmière bi ñëw sa ëllëg sa fekk ki nekkoon ci palanteer bi daal di gaañoo bi mu gaañoo ki daan tëdd na moom nañ ko dimbale yëkkati ko tekk ci kaw fi waa ji nekkoon maanaam moom it mu jàkkaarloog palanteer bi biñ ko yëkkatee mu xool ci palanteer bi ne waaw man damaa jaaxle kat man li ma sama waa ji doon wax man gisuma dara man benn mur rek laa gis infirmière bi na ko mel day faatu na ko di infirmière na ko xanaa xamoo ne kii li mu doon wax yëpp amul kii dafa gumba woon mënu ko nga ne lan mënu ko kii dafa gumba woon mënu ko loolu moo mën a nekk parce que man li ma gis yëpp mur la waaye kon moom li ma doon wax fu mu ko doon jëlee mënu ko wallahi li ma doon wax yëpp amul da ngeen a nekk ci xat-xat sonn lool feebar lool moom mu yaakaar ne bu lay encouragé bu lay wax lu la neex sa xel dana dellusi bu dutoo yëg sa métit kon nag loolu lu am solo la boo nekkee nit mu ne ci métit dee ko conseillé dee ko deel lu ñuy wax remonté moralam vraiment dee ko jàppale bu baax ba li mu nekkoon doon yëg yëpp duutu ko yëg yal na yàlla jàppale ñu ne waa Ndiayène Farba ba ku nekk bu nekkee ci jafe-jafe ñu mën di waxtaan ak moom ba xelam dellusi asalaamaaleykum yéen waa Ndiayène Farba man de Baram Ndiaye maa ñëwaat ci yóbbulu ngoon si di wax na àddina daal ki man mooy ki jéem àddina ku fi réussir mooy ki nga xam ne kii du abandonné mukk li tax mu wax loolu mooy dafa am benn lawbe bu amoon benn mbaamam yàgg ak mbaam mi lool mbaam mi dem ba nekk mag di dox ba yàgg rek mbaam mi daanu ci teen bi mbaam mi daanu ci teen bi lawbe bi xamul nu muy def pexe bu nekk def na ko pour génne mbaam mi mënu koo génnee mu daal di woo waa dëkk bi yëpp na leen daal man dama ci am benn pexe mbaam mi mag la dugg na ci teen bi te mënuma koo génne te teen bi kenn duutu ci root li ma bëgg daal mooy ku nekk na wuti peel lu ci nit mën a am ci ratoog lu mu mënti doon nañ jël mbali meeg suuf seeg yëpp sakk teen bi parce que mbaam mi dafa nar a dee ci teen bi te teen bi kenn duuti ci mën a root waa dëkk bi na ko d'accord nañ ci lu nekk ñu daal di koy indi suuf seeg mbalit meeg yëpp sakk teen bi di sakk ba yàgg moom borom mbaam mi di lawbe bi yoor bëtam ci pind bi gis ne peel bu sànni ci biir pour sakk rek day mel ne mbaam mi day fuddu di yëkkatiku mel ni luy génn mun a sotti leen rek nu ñuy gën di sottee mujj gi mbaam mi di gën di génn ci teen bi mbir mi nag yéeme lool ñuy sotti di sotti ba yàgg mbaam mi nun gën a sotti mbaam mi di gën a génn mbaam mi gaa yi sotti suuf si mbaam mi génn ñu dem ba yàgg mbaam mi génn complètement taxaw ci pindi teen bi ñëpp yéemu loolu nag liñ ci indi comme moral mooy àddina daal mi ngi noonu boo fi nekkee lu nekk nag mën nga koo am ci maanaam ci wàllu xat-xat parce que àddina ak xat-xat ñoo ànd waaye xat-xat yooyu
doomu aadama dong moo la koy def daañ yëkkati lu nekk xappala ko lu nekk it ñu def la ko waaye walaay boo abandonné wul li nga bëgg yëpp danga ko am nit ki daal kii réussir ci àddina mooy koo xam ne ki lu ñu yëkkati teg ko waaye du ko faale moom li mu bëgg na ko def fi mu bëgg jëm na ko xam te ñaante suñu borom mu yóbbu ko fa kon ku jéem daal yaa man ku dul abandonné daal mooy koo xam ne ki jàpp naan moom mooy réussir ci àddina loolu rek laa leen indi loon ci waxtaanu ngoon si ñu di leen jox daje suba incha allah jërë ngeen jëf yéen waa Ndiayène Farba yal neen yàlla jàppale ngeen doon nit ñoo xam ne du ngeen abandonné mukk bu leen abandonné mukk ci Ndiayène Farba lu leen mën a def it jàppale na Ndiayène Farba yéen ko mën a yëkkati jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum yéen waa Ndiayène Farba man Ngagne Demba Aram Ndiaye maa ñëw ci yóbbulu ngoon si di wax rek ne àddina daal ku yóbbu daal di sant yàlla te xam ne yàlla lu mu def rek noonu la nañ ko sante di ko gërëmee moo amoon nag benn buur boo xam ne bii buur bu puissant la woon bu mag la woon amoon benn dagam wala benn jaamam boo xam ne bii lu buur bi ma sa wax rek lim ci teg mooy buur mu ne ko waaw mu ne ko santal yàlla lu yàlla def rek noonu la lu buur ma sa wax rek lim ci teg daal mooy yàlla daal lu mu def rek noonu la ba am benn bés moog buur ñu ànd di rëbbi ñu dem ba ci àll bi rëbbu ba pare bay ñibbisi am benn mala bu attaqué buur bi waaye buur bi xeex ak mala bi ba rey ko waaye bi mu reyee mala bi jot naa matt baaraamu buur bi ba dagg baaraam bi mu geesu jàkkaarloog dagam bi wala jaamam bi na ko waaye lii doo ci xam mun ko yàlla du lu mu def rek noonu la yàlla daal lu mu def rek nañ ko sante yàlla buur bi mer na lu tax mu di ko tontu loolu ñu ñibbisi mu ñëw ci palais bi woote bi mu wootee ñu ne ko buur la mu ne daa bëgg sama jaam bi ma àndoon ak rëbb bi ngeen tëjal ma ko kaso parce que lii ma daal métti ma lool ma wax ko amul lu ma ci tegal naan ma yàlla daal lu mu def rek noonu la nañ ko sante yàlla te maa ngi nii daal di kuuñ te bëgguma woon loolu tëjal leen ma ko kaso ñu daal di jël waa ji tëj ko kaso buur toog ba jëmi jamono mu génnaat di rëbbi dem ba ci àll ba ndeke dafa am ñoo xam ne ñi da leen a yebal na leen lii ngeen di wut ci àddina bu ngeen ko bëggee am il faut ngeen jàpp buur wala ku melokaan bu mel noonu ku am doole ngeen jàpp ko indil ñu ko ngeen def ko sacrifice bu ngeen ko defee sacrifice rek ko rek lépp lu ngeen bëgg ci àddina muy alal muy daraja muy lu mënti doon na ngeen koy am buur di dem ba yàgg rek geesu rek gis lu war a mat ñeenti ponkal wër ko daal di ko jàpp buñ ko jàppee yóbbu ko buñ ko yóbbee ñëw ne yow kat li ngeen ñu doon laaj am nañ ko yéen ñu doon laaj kilifa gu mag pour buñ ko jàppee sacrifier ko liñ doon wut yëpp ñu am ko ñu ne waaw ñu ne kii de kilifa la kii de buur nangam la ñu ne waaw ñu ne kon nañ ko rey ñu ne léegi nañ ko rey ñu xaar ba tàkkusaan mboolem yëpp daje ñu ne kon nañ ko sumi ba lañ koy rey ñu sumi ko xool nañ xool cër yëpp ñu xool cër yëpp gis na baaraam bi dafa dagg ñu ne kii manqué na parce que dana leen koo xam ne ki dara du ko manqué comme que nag kii dañoo dagg baaraam bi wuti leen keneen ñu daal di solal buur ay yéreem na ko demal nga dellu buur daw ñëw ci palais bi woote waat bu ñëwee ci palais bi daal di woote waat ne indil leen ma sama jaam boobu ñu tëjoon génne leen ko ci kaso bi ñu génne waa ji ci kaso bi ñoom ñëpp ñu toog buur na leen bés ni ki tey sama jaam bii ma tëjoon kaso li mu wax dëgg la ndekete yàlla daal li muy dogal moom rek moo ko xam yàlla lu mu def rek moom la d'accord naa ci ak moom parce que tey jii lii ma dal bu fekkoon ne mala boobu mattul woon sama baaraam bi ba dagg ko kon tey dañ may rey parce que ñi ma jàpp yóbbu ma dañ ma naroon a rey waaye bi ñu gisee ne sama baaraam bi dafa dagg moo tax reyuñu ma kon lam ma doon wax ba tax may mer ba di ko dugal kaso maa ngi koy jéggalu nga buru woon loolu tey maa ngi ci kaso bi kon ngeen gis ne effectivement addina daal yàlla lu mu def rek noonu la lépp lu yàlla def rek nañ ko nangu te xam ne yàlla du juum yóbbal boobu rek laa bëggoon jox waa Ndiayène Farba den wax na ñun waa Ndiayène Farba nan gën a dolli sant yàlla te nangu dogalu borom bi yàlla lu mu def rek noonu la asalaamaaleykum wa rahmatullah leen jox dig daje ëllëg incha allah